asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq wa saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen gént boot nit moo xam kooka mag lay doon moo xam kooka gone lay doon nga xam ne dafa toll ci ñu koy boot waaye balaa loolu buñ ne boot rek xel yépp day dem ci boot xale kon ñu far waxaale tuuti rek aslaf ci cosaan loolu ak baax-baax yi nga xam ne moo ci nekk boot nag ñaare bu ko mag ñi daan def liñ ci jublu bari na waaye bokk na ci li leen di dimbali nga xam ne danañ mën a yor seen gone te du leen yàqal ci seenub liggéey boot man nga ne aada ju yàgg la fii ci Sénégal ak ci Afrique xëy na boo génnee lu mel ne Afrique danañ ko def waaye wuute na ak nit ñu koy defee rawatina fii ci Sénégal xeet yi fi nekk yépp nag daanaka ci Afrique rawatina ci Sénégal dañuy boot ci cosaan muy seen aada ju yàgg ak it ku ci nekk nanga koy defee soo koy tàmbale xam na am na ay wuute duma tudd aada waaye ay cosaan yu yàgg la ak ku ci nekk sa façon bi nga koy defee xeeti liimaa yeeg yooyu ndax boo seetee jamono ji ñaare aada yooyu sax yu baree bari mi ngi réer ni ko mag ñi daa defee ndax boot dafa am yoon wu ko mag ñi daa defee jëmmi sër bi ak jëmmi jamono ba nga koy def ak léemaay ya ca war ndax bu fekkee sër bi nga xam ne moom lañ daa boote nga xam ne mag ñi danga ko daa tàmm ci lu ñuy tuddee malikaan wala perkal ak li ñuy tuddee rogganti mag dañ la daa boot bu dee ci biir kër gi buñ demee bay génn war a dem fenn nag ñu rogganti ab sër lay doon boo xam ne moom it ñaare si woon na ci sëru rabal nga xam ne sax dañ daa bokk ci ay teraanga yuñ daan joxe ñu gën ko xam ci sëru njaago yi nga xam ne ñoom ñoo ko daa rabul li ci gën a bari ñaare am nay jamono koñ boo demoon dang leen fa fekk ñu koy rabbu xaj na jamono ji tumuranki na te foofu mu ne gàllaaj la sëru rabal boobu rek gàllaaj la jëmmi bootaay boobu ak malikaan it gàllaaj la ci xale bi ci xeeti rawaan ak ci xeeti saytaane yu bare bari yoo xam ne ñeme wuñ ko ndax fi mu ne malikaan rek gàllaaj la ndax gis nga am na yenn xeeti gàllaaj yoo xam ne dañ ko daa defal kilifa yi wala buur yi ci ay jamono ci malikaan lañ ko daa liggéey di ko def ci maanaa njiit laay yooyu xeeti gàllaaj la yoo xam ne malikaan lañ ko daa liggéey kon jëmmi malikaan rek gàllaaj la bu dee sëru njaago bi it ñu koy tudde sëru rabal moom it wëñ yi nga xam ne moo ci ëpp ñu ko daa rabbe muy wëñu coton boobu ñu koy tuddee fàllay moom it fi mu ne gàllaaj la ndax gis nga xeeti fas-fas ak xeeti ndomba yu baree bari dañ koy defee wëñu fàllay googu ñu koy tudde poqe ndax moom it saytaane loo ci def saytaane du ko mën a toj kon sëru rabal boobu nga xam ne day am poqe boobu nga xam ne gàllaaj la moom it saytaane ñëmu ko maanaam garabu coton rek garabu wëttin rek moom ci boppam moo xam reen ya la moo xam xob ya la moo xam xasma la jëmmi gàllaaj la ci wàllu saytaane bu ci fi mu ne juróom-ñaari kooraay kese boo ko doon suuroo moom it wala ñeenti kooraay moom it gàllaaj la cuuraay saytaane la bari na ci xeeti cuuraay yoo xam ne sax danga ko ciy fekk moom kooraay boobu te dafa baax ci biir day faj biiru tooke mag ngi dañ daan def fi mu ne xeeti supp yi ñu ci daan def kooraay te yooyu yëpp daanaka mel na ni mi ngi bëgg a naax saay te cosaan la woon yoo xam ne lu am cëslaay la lu am njariñ la ci wàllu faj ak ci wàllu bu baree bari
bu dee bootaay it bokk na ci njariñam moom jëmmi xale bi ngay boot maanaam am na ci aada nag yoo xam ne bu ñuy soog a boot xale bi maanaam liir bi am na ci yenn aada yoo xam ne doomi bàjjanam moom lañ koy njëkk a bootale am ci ñoo xam ne doomi nijaayam lañ koy njëkk a bootale ci façon ci xeet yu wuute rek ba noppi nag dañu ko daa léemu maanaam diggi ginnaaw gi nga xam ne moom la ñuy njëkk a teg xale ba dañ ci daa def ay léemu dañ ci daa def ay gàllaaj ak i bagage maanaam ci façon selon aada ku nekk ak aadaam gàllaaj yooyu nag loolu lañ tuddee bootaale muy ay gàllaaj yoo xam ne dañ koy defal xale bi muy xànd ak moom ak nuñ koy takkal ak léemaay gi nga xam ne fa lañ war a teg xale bi yooyu yëpp mag yi dañ ko daa fonkoon goo xam ne dañ ko daan toppatoo bu baax a baax daa ko wutal gàllaaj yuñ tuddee bootaale kon boot day joxe affection diggante yaay ak doom ci juboo goo xam ne ak jëmmat lay doon nga xam ne affection bi du deñ mukk ak yërmande daa joxe it affection boo xam ne daa joxe maanaam ak déggoo it ña nga xam ne dañ daan boot xale bi moom it loolu day sax ci xelam sax ci xolam sax ci yaramam ba nga xam ne du ko mën a fàtte mukk ba ñooñee it da leen daan bàyyi xel ba faaw te mel na ne aada joojit ñu baree bari fi mu ne néew na nga gis jigéen joo xam ne ñaare day boot sax doomam rawatina ci dëkk taax yi xëy na nag loolu bokk na ci li xaw a soppi xale yi ci ak dëgër bopp ak ñàkk dégg ndigal loolu it bokk na ci te jëmmi sëri yooyu ñu daa boot xale bi muy malikaan bi wala perkal bi wala sëru rabal bi yooyu it bokk na ci mag ñi daanañ ko denc ba mat muskàllaf ndax ay xeeti gàllaaj la yoo xam ne ci lañ ko daa liggéeyal mu nekk gàllaaj yu am solo yoo xam ne toj ko day jafe ndax sër yooyu ko ci liggéeyal ci wàllu gàllaaj moo xam malikaan booba la moo xam sëru rabal booba la pour nga gàllaaj toj ko ci moom loolu day jafe yooyu it bokk na ci li mag ngi daa denc bu baax a baax danaa la baaxe nag léemaay bootaay yoo xam ne bokk na ci masalan xale bu ñuy soog a boot digg ginnaaw nga koy njëkk boot mën nga caa jàng benn fatiya ak ñetti ayatul kursi yu ak ñetti wa samaa'i zaatil buruuj léemoo ko su ko defee nag nga bindal ko wa samaa'i zaatil buruuj téere tànk mu tànk ko loolu it bokk na ci li mag ñi daa defal xale bu ñuy boot ñu tuddee ko téere bootaale ndax xale dafa bari ay étape yoo xam ne da ciy jaar te étape bu nekk nga bàyyi ko xel toppatoo ko da ci am solo lool ci ak dundam da ci am solo it ci ak ëllëgam kon nag buñ tuddee boot rek xel yëpp day dem ci boot gone waaye léeg-léeg nag boot mag dana am gën koo xamee ci fop ak wala boot sax lu dul nit yooyu yëpp danañ ci dikk ak yow may la ci ay tegtal ak ay màndarga yu am solo incha allah waaye loolu nag ci beneen émission lay doon incha allah bu ñu ko yàlla maye fii suba kon ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.